mom xam naa dañu tudd spiritualité, ñu tudd école, tudd expérience. Waaye ci biir spiritualité bu ñu tuddee école, defee naa kenn mënu koo tudd te tuddoo ci école Seyyid Cheikh Ahmed Tijani al-Sharif al-Fatimi radiyallahu ta'ala anhu. Seyyid Cheikh Ahmed Tijani jox la salaatu ala nabi boo xam ni seen maam Seyyid Cheikh Ahmed Tijani si radiyallahu anhu wax na ni mooy as-salaatu al-udhma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani. Nee na amul benn xeetu salaatu, nee na bu mën a defar ruux, nee na mën a jegeelee jàmm boromam, nee na ni ko salaatul fatix mënee. Moo tax seen maam Seyyid al-Hajj Malik si radiyallahu anhu daan wax ni su ma wóoroon ni yàlla nangul na ma ci benn perle, kon ku ma sopp ma sañ laa warlul aljanna, bien que bu mu ci mës a jàng yàlla nangu na ko. Waaye Seyyid Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu jaare lañu ci yoon boo xam ni bés bu ne ñu wax ko ñetti téeméeri yoon. Te salaatul fatix doon loo xam ni fa mu commencé ba fa mu yem boo duggee ci alquran mën ko faa génne. Ndax allahumma yàlla ni la daawaahum fiha subhanaka allahumma salli ala sallu alayhi wa sallimu taslima sayyidina wa sayyidan wa xasuran wa nabiyan min assalihin muhammadin muhammadun rasulullah walladina maahu alfatix inna fatahna laka fatxan mubina lima ugliq wa ghallaqat alabwab wa qalat hi'ta lak walxaatim walakin rasulallah wa xaatama annabiyin lima sabaq fastabiqu alxayraati aynama takunu annaasir in tansurullaha yansurukum alxaq bilxaq wa bilxaq anzalnaahu wa bilxaq nazal walhaadi ila siraatika almustaqim wa innaka latahdi ila siraatin mustaqim wa ala alihi inna allaha astafa aadam wa nuuxan wa aala ibrahim wa aala imraana ala alcaalamin xaqa qadrihi wa maa qadaru allaha xaqa qadrihi wa miqdaarihi wa kullu shayin cindahu bimiqdaar alcazim wa innaka la ala xuluqin cazim. Fi ñuy tëjee mooy Seyyid Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu joxaat ñu jawharatul kamal. Waaye jawharatul kamal it am lu ci jar a bàyyi xel, mooy fukk ak ñaar yi ñu ci Seyyid Cheikh Ahmed Tijani jox radiyallahu anhu. Xam nga boo gisee Seyyid al-Hajj Malik ci Xilaasu Dahab tudd na wa kaana muxtajiban tudd ci fukki kiiraay ak ñaar yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar. Waaye gis nga fukki kiiraay yooyu ak ñaar dafay dellu ci al arwaax al juthmaniya. Waaye am na yeneen fukki géej ak ñaar yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci alamul malakut. Fukki géej ak ñaar yooyu delluwul ci al arwaax al juthmaniya, dafa dellu ci al arwaax al ruhaniya. Maa ngi gis suñu mbokk Seyd Ahmed Sarr def ci gëstu bu am solo. Waaye al arwaax al ruhaniya, fukki géej yooyu ak ñaar bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree, bi mu noppee fukki ayn ak ñaar la ñu jox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aynul ubudiya, aynul tawxid, aynul ikhlaas, aynul mahabba, aynul sidq, aynul fiil, aynul yaqin, aynul sakina, aynul tawaduc, aynul rida wa tafwid, aynul saxa ak aynul uns. Fukki ayn yi ak ñaar la ñu jox. Fukki ayn yi ak ñaar yàlla séddale ko ñett: qulubul aarifin, uqulul aashiqin ak asraarul waashiqin. Qulubul aarifin yàlla jox leen ñeent:
عقول العاشقين يلا جوخ لين نينت اسرار الواشقين يلا جوخ لين نينت فكي عيني اك نيار مات واي نون جابوت سيد شيخ احمد تيجاني سيد احمد تيجاني فكي عيني اك نيار ييب مو داجالل نيوكو تي فيرو تي فكي بير اك نيار جوهرة الكمال موتاخ في نيوي تيجي نيغا генي صلاة الفاتحة تي القران بو نيويي تي القران من في генي جوهرة الكمال اللهم دعواهم فيها سبحانك اللهم صل وسلم صلوا عليه وسلموا تسليما عين الرحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الربانية كونوا ربانيين الياقوتة المتحققة كأنهن الياقوت والمرجان الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ففهمناها سليمان ونور الأكوان المتكونة قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين الآدمي إن مثل عيسى كمثل آدم الصاحب الحق الرباني هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق البرق الأسطع يكاد البرق يخطف أبصارهم بمزون الأرباح أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون المالئة لكل متعرض من البحور والأواني قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا ونورك اللامع نور على نور الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان إنا مكنا له وآتيناه من كل شيء سببا اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صراطك التام الأفقم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق بل نقذف بالحق على الباطل فيضمغه فإذا هو زاهق الكنز الأعظم وكان تحته كنز لهما إفاضتك منك إليك وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إحاطة النور المتلسم يهدي الله لنوره من يشاء صلى الله عليه وعلى آله إلى المودة في القربى صلاة تعرفنا بها إياه قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين